persé né ma seigne ndjay kat wopuna ñepp sey yéñ ba ma fi dëkk bi mu daj mag na bu jañ képp fi dess mënu ñu fex ba am jëkkeur mëne ko dama lay fatti ñetti waxtu la lay fajj gëmuko dimi ba mu jot ci mu fekk ci ba sama kër ma sank ba mu sét def taatu ñi mom ma am nga kess ñu gërax ñu xam nga fièvre yoyu dama lok ci suwi bama logé ci suwi namp ko gennara jangoro ji nga xamanteni moko to am jëkkeur té li ba dem jigen non la koy faje ku tu am jëkkeur bo ñëwé damay cheikh sax wéen namp ko genné li nga xamanteni mo jangoro ji da am jëkkeur faj la ci waxtu ñetti waxtu nga am jëkkeur ci katnu yalla